ABS Pro ni ngeen ko yàgg di xami agence de production publicitaire mag la spécialisée dans la conception de logo bu mu mën a doon ñoo ca mën affiche flyers bâche publicitaire t-shirt personnalisé jàpp leen daal ABS Pro le meilleur de l'audiovisuel. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jégalu bu baax a baax ci kàddu gi nga xam ne ñoo ngi ko yëkkati seen kanam te ñëpp nekk suñuy kilifa. ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di jël suñu nuyoo di ko dugal ci nuyoo bi nga xam ne Serigne Saliou Sylla nuyoo na ko ni mu ko limee rek tubaarkàlla doy na sëkk. kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di nuyu rek suñu jëwriñ Serigne Talla Mbacke ñu ngi koy siyaare bu baax a baax moom tamit di ko ñaanal yàlla suñu borom mu may ko wér te yàggal ko ci suñu kanam. waaye tamit di nuyu bu baax Serigne Abdou Latif Jaxate moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla suñ borom may ko wér te yàggal ko suñu kanam. day mel ni ñoom ñaar lañ fi gisul. waaye itam ñu ngi seede sunu cant ak sunu ngërëm ak sunu yéene ju rëy rëy ci sunu kilifa yi nga xam ne ñoo toog suñu wet di leen xamal ne day gis gi ñu leen di gis day def lu rëy rëy ci nun ndax mbir la moo xam ne buñ ci nekkoon nun kese di doxal boobaa ku nu gis mën ngaa jàpp ne dañuy dox rek waaye newuñ ci dara waaye bu ñu leen gisee moom dañuy mën a waat ne li ñuy def sëriñ bi ànd na ci. kon cantu xol ak yéene ju rëy rëy wallaahi mi ngi jóge ci nun di ñëw ci yéen duñ tudd tur waaye ñëpp rek mboole seen. kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal suñu borom mu defal leen ay xéwal te yàggal leen ci suñu kanam bu baax a baax. ku ne ci nun li mu yéene ci yéen yàlla na ko saa borom jàpp ndalal ba mu mën ko def. ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax mu yàggal leen. di siyaare bu baax a baax itam mbokki soxna yi di leen siyaare bu baax a baax ci njiital soxna yaa mbenn di ko ñaanal moom itam suñu borom guddal fanam ndax day mel ni fépp fu ñu mën a woote rek lu mu sori dana dagg ay yitteem ñëw. kon nu ngi koy ñaanal bu baax a baax di jégalu ci guddal gi yéene la ju nekkoon ci suñu xol rek ñu ko doon fesal. ñu ngi leen di nuyu bu baax di wax ne bu ñu gisee ni nga xam ne noonu la jataay bi mel dinañ xam ne Serigne Saliou ku suñ borom may la ndax li daje woon ci moom ci mbooloo nu ñu toll xamuñu ku daje lu toll noonu ci mbooloo ci ay barab di yor leen kenn ñu leen yore woon xamuñu ko. yor leen kenn ñu mu yore woon xamuñu ko waaye tamit réussir bi mu am ci defar mbooloo itam gis nañ ne gisuñu koo xam ne nii maanaam am nga ci dajale nga mbooloo di leen yar am ci réussir bu toll noonu. kon may gi nga xam ne suñ borom may na ko Serigne Saliou ñun ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo koy feeñal ñun ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo koy feeñal ci loolu nga xam ne nag may googu nga xam ne suñ borom may na ko ci nag. da ngay gis ne bépp góor yàlla gu fi mas a jaar wala nit ku baax wala yonent boo fi bàyyi ko li nga fi nekke woon maanaam bàyyi fi njaboot gu koy wéer loolu dafay nekk li nga xam ne day mandargaal na yow sab liggéey suñu borom nangu na ko. te day mel ni li fi nekk ci mbooloo ci àdduna bi Serigne Saliou bàyyi ko fi ñu war a maanaam wuutu ab liggéeyam kenn xamul lu ñu toll. kon nag day mel ni ab course la boo xam ne des ci rawante bu baax a baax li nga xam ne sëriñ bi bàyyi na ko fi nag waar la wu rëy boo xam ne lottu nañ ci yeggale ko waaye ndéem suñ borom mi ñuy may wér di ñu may ak dund dañ ciy nekk rek ba keroog ñu koy fekk ji yàlla na yeex. kon nañ xam ne sëriñ bi bàyyi na fi waar woo xam ne ñun ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo ko war a doxal boobu nga xam ne ñun la war nag nañ xam ne kenn mënul beru rek ci ak wetam di ko doxal déedéet faw ndax moom mi nga xam ne sax moo sañ ci yëf yi yëmutoon ci moom kese mu ko doon doxal waaye daa woote ngir nit ñi wuy si ko ngir ñu mën a doxal loolu nga xam ne moom la fas yéenee
liggéeyal suñu borom ci kaw suuf te mu nekk liggéey boo xam ne ab tàmbali la am waaye amul ab yemuwaay ñun nag day mel ni ñoo ngi ci biir di doxal waaye lu bare mën naa ne sax tàmbaleeguñu ban dooree ba léegi day mel ni ci échauffement lañ nekk waaye tàmbaleeguñu kon loolu li ñu ciy déggee mooy war nañoo daasaat bu baax a baax pas-pas yi war nañoo farluwaat bu baax a baax ci doxin wi war nañoo yokkaat bu baax a baax li nga xam ne moom mooy jéego yi waaw doxal boobu nga xam ne ñun la war nag kenn mënul dem wax naa ko sànq kenn mënul dem bàyyi moromam kon dañ koy fas yéene ànd rek bu ñu ko dee ànd nag ci wax ak dox lañ ko mën a sottale ak jëf lu wax nag dara jiituwu ko ci balaa ngaa def dara moom faaw nga waxtaane ko ba tënk ko ba mu féete boor kon nañ xam ne ndaje yi nga xam ne ñoo ngi koy faral di def mooy yu ndawaan yi muy daayira yi ak yu mag yi nga xam ne mooy am léeg-léeg at ba at wala ñu jëlal waaye lu mu ci mën doon bu mu ci mën di doon rek bu ñu leeroon ne def gi bis bu set day jur njariñ te jamono may ñu ko sax dañ ko waroon di def bis bu set kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ne ndaje mii buñ ñëwoon rek toog jàkkaarloo ni ñu jàkkaarloo jàng fi rabbi maay sama bi ñu fi jàng ñii rek def ñaan dem wallahi asim ndaje mi jar na ko ndax gisante gi ñuy gisante dafay daasaat suñuy pas-pas dafay sàmm suñu jëmm yi li lay xamal ne gisante gi ñuy gisante dafay sàmm suñu jëmm yi man nit nee na moom leer na ko nañ ñi ne maanaam ginnaaw bi mu jógee daara ji su fekkoon ne dafa wéy di ànd ak nit ñi artiste lay nekk moom dafa jëfandikoo baatu fecckat laay nekk la jëfandikoo wala asim te loolu ku ko xool da nga ciy maa teg sa bët bari waa na koo xam ne bi muy doog a yewee ko bi muy doog a ñëw xëy na da ngay gis ne fa mu dawoon jëm mooy wuti àdduna bi ci colin ci watin ci nangam waaye taxoo bi nga xam ne moom ngay taxoo daara ji rek da ngay gis ne da lay daa di wax ne kat yow kat bokkoo fii waaye fii nga bokk loolu nag kon bu doon réussite boobu rek lañ ci am rek da koy mat lool kon ñu xam ne ndaje yi yu am solo la jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo nii liggéey bu rëy ngi ci boo xam ne nii dina am ci suñu biir kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax am ci it leneen ndimbal loo xam ne dana ci bàyyi ko ndax ku ne xam na ne Sëriñ Saalihu boole wuñu woon rek ngir ñu daje noonu buñ fa jógee après ku ne dem sa yoon loolu moom du ab liggéeyam waaye dañoo boole woon ngir ñu ànd jaamu yàlla waaye di dimbalante ci mbaax ni ko alxuraan digalee di dimbalante ci ak mbaax mënuñoo dimbalante nag lu mooy kat dañoo taxoo jamono bu nekk ku nekk ñun am na lu la waroon ci sa morom mooy boo ko gisut woo ko téléphone nemmi ko boo toogee ab diir déplacé wu dem këram seeti ko waaye nag loolu daayira bi nga xam ne fi la ñuy faral di daje chaque 15 jours ñu daje bu dee Dakar dimanche bu dee Touba àjjuma loolu moo ñu teggi daanaka mën ngaa toog semaine bañ a woo sa morom parce que di ngeen gisante bii di ñëw kon loolu day mel ni gisante gi mënta ñàkk ci liggéey bi léeg-léeg nga gise yu ndaw ba yàgg nag nga def gise gu mag lu am solo la ñu gën cee bàyyi xel bu baax te xam ne njariñ yi ci nekk bari na lool sàmm kóllëre boobu nga xam ne moo war ci suñu diggante yi day mel ni sëriñ Seex moo ko njëkkee ndax bi ñuy yeewi keroog ñun ñi nga xam ne ñoo jóge woon Daaru Minam yaakaar naa yàlla defal nañu tawfeex ñun la beroon ñu fekk si ko foofu ci kees nga xam ne mooy foofu sëy ni baat bi nga xam ne jëfandikoo woon na ko mooy dafa yolamaloon buum bi la wax kon kooku moom bàyyiwuñu rek ñu dem ku ne dem yoonam sàmm kóllëre ji moo tax mu ne damaa yolamal buum gi ak buum nag képp ku ko yolamal di nga toog ba yàgg nga xëccaat buum gi kon nañ xam ne saabu li mat a ñaan nag mooy ndimbalal yàlla na yàlla defal ndimbal loo xam ne saabu suñu seet di xëcc ci buum gi ñu def mbooloo ñëw te fekk ñu ànd ak waa Daaru Minam loolu lu mat a bàyyi xel la leen rek boo koy maye nag mooy taxoo daara ji bu wootee te nga mën ko nga ñëw loolu rek moo koy maye kon nañ ci bàyyi xel bu baax kon ndaje yu mel nii lu mu bari bu ci njariñ dee juddoo rek alhamdulilah lu mënta ñàkk la ndéem ñi nga xam ne ñoo nga xam ne àdduna kese moo leen ñor sax moo xam way politique wala mu nekk ay regroupement bu mën a doon da ngay gis ne ñi ci ëpp ak ñi ci gën a am réussite ak dox da ngay gis ne dañuy ñoo gën a bari ay ndaje ñi gën a bari ak ndaje ñoo ëpp ay réussite ci li nga xam ne moom lañ nekk kon sàkkaana ñun ñi nga xam ne dañuy nekk mbooloo moo xam dañuy dimbalante ngir jëm yàlla ci ak mbaax ak tamit fas yéene yeggalee lépp lu fi sëriñ bi bàyyi woon kon ñun daje yooyu
lu mu bari nañ xam ne doyul jamono moo xat waaye daje yooyu daa waroon di am sax daayira ni muy demee noonu la ndaje yi dina waroon di demee waaye jamono xat gum xat moo waral muy dem at ba at léeg-léeg muy dem sax ba ñaari ba ñaari at kon daal ci tënk ndaje moom mbir mu mu mën a doon balaa moo sotti faaw ñu dox ko wax ko te ku ne xam ne nag wax moom ba ca gën mooy jàkkaarloo ak ñi ngay waxal